man nag xale yu passif yi vraiment faa naa leen xale yu passif neex nañ ma de yàlla xam ne fa xale yu passif da non xale yu passif amatuñu bépp homme politique foo mën a nekk moo xam yaa ngi ci réew mi moo xam yaa ngi bitim réew bëggoon ngaa am xale yu mel ni xale yu passif maanaam man dëgg la ànd na ma ak Ousmane Sonko banque Ousmane Sonko li ma boolee moom it lu leer la mooy programme am laa liir intéressé wu ci programme am ànd ak moom te di ko jàppale donte nag sama xeex boog te gars yi moom dañoo am pas-pas mais dama gis ne xale Pastef yi xeex bi ñuy xeex ñoom pas-pas bu wér ci lañ ko teg xam nga boog te ki nga xam day xeex di làmbatu di xeex ngir dafa bëgg lii comme ni ko ñoom Fatou Ndiaye miy defee comme ni ko ñoom Tass miy defee ñoom xale Pastef pas-pas ci lañ lan seen biir pas-pas bi mooy lan mooy dañoo gëm ne seenum réew daa war a jëm ci kanam te ñoom gis nañ ne seenum réew système bi da ko defar faaw ñu màbbu système bi moo daanoo gor système bi moo daanoo ñu dagg leen ne ñëw jëmbataat yeneen i garab pas-pas boobu ci la ñu teg li ñaan xeex nga xam ne man damaa dem ba découvrir ne xale Pastef billaahi wallaahi am naa gëm-gëm ne bu fekkoonte ne dajee woon nañoo ak saxaaba yonent bi alayhi salaatu wasalaam ñu gëmu procès bi yonent bi alayhi salaatu wasalaam ni ñu gëmee procès bi Ousmane Sonko ànd ci ak moom boobaa xale Pastef ñoom ñëpp ay xutbu la ñu doon doonte nag xam naa ne benn xutbu mooy nekk ci jamono waaye waxin la ne ñoom ñëpp dinañ am martabay xutbu mii ñu dajee ak Ousmane Sonko yi gëm procès bi Ousmane Sonko bu fekkoon noonu lañ fa dajee woon ak si Ahmadou Bamba Xaadimu Rasuul borom tenq boobee nga xam ne moo daan yëgalaate su fekkoon noonu lañ dajee woon ak Serigne Touba ci jamono ba pare gëm daxawab sëñ bi ànd ci dogu nii wallaahi ñoom ñëpp gëm naa ne ay xutba lañu doon parce que su boobaa ñoom ñëpp dinañ am martaba boobu sëñ bi ñoom li ñuy def gëm-gëm ci gëm-gëm lañ ko teg xeex saa fa ñu war a xeexee yi la ñuy xeexee fa ñu war a dóoree dañuy dóor fa ñu war a reculer dañuy reculer parce que noonu day xeexee maanaam xeex bi ñu xeex amu ci benn seen intérêt bu ñu ci xool lu dul intérêt réew mi non ñoo raar billahi xale Pastef dañoo raar maanaam damaa seetlu ne xeex bi ñoom joxe nañ ci seen bakkan bu laajee seen bakkan lañ ko ci joxe bu laajee seen alal ñu joxe ko ci bu laajee seen doole ñu joxe ko waaye léegi kooku lu ci des pourtant yàlla loolu la wax ci Xuraan inna allaha astara minal mu'minina anfusahum wa amwalahum bi anna lahumul janna mais yéen way gëm yi damaa jënd seen alal ak seen bakkan amatu leen alal amatu leen bakkan kon yàlla saa yu soxlaa di ngeen ko war a joxe moo tax yàlla bu nee asaka ci sens julli ñi doo war a génne asaka saa yu jihaad dikkee julli ñi doo war a dem parce que nii la ñuy doxe maanaam saa yu gisee ne dañoo war a génne def ay financement dañuy génne financement ba mat sëkk ñu joxe ko teg ci taabal ji saa yu gisee ne ñoom dañoo war a jàmmaarloo ak seen doole ñu génn ba mat sëkk dóorante saa yu gisee ne dañoo war a jàmmaarloo ak seenu làmmiñ duñ ci bañ dara non amul benn homme politique bu nekk fii ci Sénégal bu mën a maîtriser Pastef état bu ko maîtriser vraiment wax dëgg yàlla waaw man dama leen faa vraiment wax dëgg yàlla damay toog ak yàgg ma gis niñ génne xoolal kole yi ñu kole fii ñu loqartee ñoom daal seen xeex bay wuñ dara xeexu daal njaago lañ ko def bu ñu waree dóor dañuy dóor bu ñu waree matt bu ñu waree xosi bu ñu waree négocier bu ñu waree joxe bu ñu waree reculer te it koo gis nag ci côté dañuy xeex da koo man ñi nekk ci réseau yi mooy classe ñoom kii yi nu mu tuddati tungara gi classe ñoom boobu man daal vraiment daal waa Pastef kontaan naa ci ñoom yàlla kontaan ci yéen